dem ba xam ni mbir mi jeex na waaye ñëg jàpp la nga jàpp ni boo tegee mbir yi ci suuf doxal jàmm dalal réew mi day mel ni dangaa faible ci kanamu nit ñi moom noonu la ko jàppee rëy muy ñaareel bi ñetteel bi mooy ragal lan mooy xew gannaaw bu jógee fii te li ko andi yépp mooy ni mu ñëw yore réew mi ci fukki at ak ñaar yi weesu ñu jox lam réew ne la doxalal yoon doxalal dëgg nga jël ànd ceeg coxar goo xam ne ñépp seede nañ di fitnaal Sénégalais yi di dal ci kaw Sénégalais yi di gaañ Sénégalais yi di tëj Sénégalais yi ku ne ànduma ak yow nga faagaagal te fàtte ni nguur dafa am bakkan te yàllaa koy joxe tey war ngaa jóge ci nguur gi nelawatoo lekkatoo jàpp ni mun nga imposer Sénégalais yi kan moo la war a remplacer lii lépp mënoon na ko moytu waaye ànd ak lii lépp nag nun dañoo waxoon ni lu may wax keroog ci France 24 dafa ne ñun mën nañoo baale te baale nañu lépp lu waay def teg ko si suñu kaw ñun personnellement baale nañ ko ndax ñun dañoo am ay royukaay te bi ci jiitu te am solo mooy yonent bi nga xam ne moom lañu gëm ñun nit def na ko lu ne nit fay na nit pour ñu rey najaayam di Hamza xotti dënn bi génne xëtër bi jox ko mu koy yëy nii moom mu teg ci bëtam loolu lan moo ko gën a métti te keroog bi mu gañee ba ubbi Makka dafa ne baal naa kooku ak jabaram Abu Sufyaan ak Hindi baal naa leen waaye yemuma ci baal leen sax waaye ku dugg seen kër sax làqu fa jéggal nañ parce que dafa am fu nit di toll ci histoire da ngay def preuve de dépassement bu xeex jotee ñu bëgg ñoo faagagal kenn dàq ñoo xeex waaye bu ñu yàlla dénkoon réew mi Sénégalais yi am na leneen lu ñuy xaar ci ñun lu dul ay fayante mooy naka la ñuy def ba seeni problème yi ñuy dund ci paj mi ci xëyu ndaw ñi ci coono jigéen ñi ci njàng mi ci tali yi ci courant bi ci dund gu seer gi ci xale yi jël gaal di dem naka la ñuy def ba ut ay pexe ci loolu la Sénégalais yi di xaar ci ku ñu fal erreur yi mu def moom ñun duñ ko def mooy ñu fal la bi nga toogee premier mandat salaamaaleykum waaleykum salaam yaa ngi xalaat troisième mandat ba tax nga ne ku yëngatu rek ma faagaagal ñun duñu def erreur yooyu kon baale nañu bu ko neexee mu gëm bu ko neexee mu bañ a gëm ndax ñoom li ñuy def ñoom seeni politiciens classiques yooyu di naxanteeg ñu naan naxal ba jekku bu ko defee nga def li les promesses n'engagent que ceux qui croient ñun duñu xeetu nit kooku ñun jombale nañ suñu bopp wax loo xam ne Sénégal yëpp dégg nañu àdduna yëpp dégg nañu ñu ñëwaat di def safaan wa amul lu ko jar ci àdduna waaye baale googu dañ ko tënkoon ci àpp mooy ki ngay baal ci kaw mu tuub te bokk na ci charte tuub gannaaw boo rëccoo li nga def nga rëcc ko bokk na ci ay charte tuub mooy nga bàyyi ko bés bi nga ko tuubee nga bàyyi ko définitivement waaye bu dee moom dafa fas yéene juróom-ñaari weer yi ko dese ci réew mi mu ne lii kàttanam yépp da koy jël pour faagagal Ousmane Sonko essayer xool nu mu koy dugalee kaso essayer xool nu mu koy tere nekk candidat wallahi maa ngi koy waat fii ma toog nii ci àjjuma ji la ñu dese ci dund ñun du mbirum benn fan du mbirum une semaine du mbirum 5 ans la ñu dese ci dund dinañ ko jëriñoo dinañ ko jëfandikoo ñun ak ñi ànd ak ñun ñépp nag ba teg ko lu toll ni lim ñu teg wala lu ko raw parce que yaram benn la foo domp mu metti dañuy wax ni nit balaa ngay xam lu jaadoog lu jaaduwul laajal sa bopp benn laaj mooy lii ma bëgg a teg kële est-ce que suñ ma ko tegoon dina neex ci man tant que nit yeggoo foofu rek lu la neex defal te foofu la Macky Sall nekkoon malheureusement 11 ans yi weesu jàpp na ni moom ak njabootam ñoo gën luy dund ci Sénégal mun na teg nit ñi lu ko neex ba pare moom mu nekk ci ngun naa daatam loolu
mënul nekk. géej naa ko fi ma toll nii bu deltuwul gannaaw xam ni li mu bëgg mënut ne man mënumaa faagaagal ndax man sama carrière politique c'est intact. réewum Sénégal kenn mënul wax ëllëgu réewum Sénégal te génne ci Ousmane Sonko ak Pastef loolu mënul ne. moom nag carrière politique am weesu na ab page bu ñu tourné la kon na delloo si xelam. noonu ma ko waxee ci moom laa koy waxee ci ñeneen ak ñeneen te dinaa ci ñëw. dama leen ne Macky Sall bàyyiwul liy firnde ni bàyyiwul. gis ngeen nomination yi mu def barki démb ci magistrature bi Cissé Fall mi nga xam ne moo dem cour d'appel ñu sas ko moom ne ko fexeel ba condamné Ousmane Sonko lu ëpp 3 weer mu dem bind ay fen yu leer nañ ngeen jéggal ma ci kàddu bi ci décision bi dem ba ne samay avocat ña nga woon ca salle ba Juan Branco mi nga xam ne mu nga Paris nee na ma nga woon ca salle ba ak yeneen ak yeneen jël na ko léegi moom la yóbbu def ko président tribunal grande instance de Dakar. am na lu muy waajal ci fan yi ma teel leen ko yëgal nag am na lu ñuy waajal te gëm naa ni bu ñu paree examen xale yi ci loolu la jublu. Ousmane Gueye mi nga xam ne moom lañ demoon jëli ci cabinet Victorine Ndeye faxas ko andi ko mu mottali Cissé Fall pour ñu mun a am majorité moom la ñu def léegi secrétaire général cour d'appel. non seulement ay récompense la ba ci ndaw si sant ndaw mi nga xam ne beneen procès bi moom la ñu boole woon ak Issa Ndiaye nga xam ne moom lañ ko booleel pour am majorité ñoom it moom it defal nañ ko promotion yóbbu cour d'appel ak ñi ñu yóbbu cour de cassation pour préparer liy ñëw. waaye dama leen yàgg wax lenn problème mu Ousmane Sonko du problème mu justice. néew ma gëw ma magistrat Sénégal de am na ci ñu baax am na ci ñu jub am na ci ñu def seen liggéey te gëm naa ni bëri nañu lool waaye am na ci ñoo xam ne c'est des corrompus ndax corruption dafa bëri forme dem jël la jox la ay responsabilité ne la defal li ñu joxal la promotion loolu corruption la ak yeneen yoo xam ne làqu na ci suuf yoo xam ne bu mën na ci bañ a sori waaye sénégalais yi xam nañ ko procureur yi moom tuddatuma leen ñoo xam ne tey suñu appliqué woon yoon waratuñu woon nekk ci justice bi suñu problème du fajoo ci justice. wax naa leen keroog ni fi mu toll nii thème bi je suis éligible mooy fi mu toll nii instant bi ñuy wax ni man candidat la ndax bañ ko def pare dama jël ay samay naataango yoo xam ne ay magistrat ba ñëpp ne dossier bi gisuñu fu ñuy jaar seen yoon newu ci bu Macky Sall jaareek ñoom fi muy jaareek ñoom ñu ñëw wax lu leen neex waaye candidat la ci dossier boobu ba tey ndax dossier bi jeexagul boo demee ci premier boo gën a neexati ndax nee nañ dañoo condamné par contumace nag mooy saa su ma jógee man ne leen maa ngi nii jugement boobu anéantir na jeex na ñoom bu ñëwoon jël si ma tey jugement boobu anéantir na waaye nag li ñuy waajal dama bëgg ñun ñu préparer ko moo tax ma wax ak yéen ci anam googu dara wa ñoo bett bu dee Macky Sall démb ak barki démb bi nga xam ne moo yoroon nguur gi téye ko ci loxoom la ñu mënalul woon dara du Macky Sall tey jii nga xam ne ayam jeex na fi mu bokk ci boppam sax muy ñi mu ànd ak mënatul am kilifteef ci ñoom du Macky Sall boobu moo ñuy mën a xoqatal ñun waaye nañu fagaru rek waajal moo tax nag ma bëgg leen teel a artu ne leen wala ma teel leen sensibiliser yéen ne leen am na nag piège yoo xam ñu ngi ciy tàbbal te ñu ngi seetaan loolu mooy yan piège ñu bari ci Sénégalais yi dañ naan tànk jàppuñu Ousmane Sonko yóbbu kaso garaawul jarut a xeex mais Ousmane Sonko mi ngi ci kaso ci lu tegul ci yoon weer ak genn wàll ngi nii loolu tuutiwul de depuis le 28 mai ba tey le 14 juillet weer ak genn wàll ci coobare Macky Sall moom dong nee na Ousmane Sonko du génn du dem doxi soxlaam du dem nemmeeku Sénégalais yi du dem siège am dajale ay nitam du def investiture ci coobare Macky Sall moom dong
nee na Ousmane Sonko maire de Ziguinchor la waaye du dem Ziguinchor def liggéeyam ba tey jii damay obligé dagg billet avion samay collaborateur jël avion ñëw Ndakaaru joxe dossier yi fële ñu andil ma ko ma mën a signer ñu génnewaat njilaat seen avion dem Ziguinchor ci coobare Macky Sall moom dong waa lii sudul kaso lan mooy kaso mu am nag sénégalais yu jàpp ni defe naa loolu lu normal la loolu ba kañ lay durer est-ce que dañ ko war a nangu parce que nag benn ci suñuy problème ñun mooy depuis bi ñu commencé jàmmarloog Macky Sall ba léegi dañoo nekk ci position défensive waaye dañuy toog ba Macky Sall songuñu ñu ne jàpp na Ousmane wala jël nañ décision justice bi ñu génn il faut léegi ñu nekk ci position offensive loolu nag il faut que mentalité yi avancé il faut que ñu xam ni buñ ñuy teg yenn yi ñu koy nangu mooy jox Macky Sall fit mu gën a mun a teg ay jéego ba kañ lañuy nangu loolu Ousmane Sonko nit la di citoyen di père de famille di maire di chef de parti di candidat à une élection présidentielle kon loolu premier piège bi bu dee dañuy toog rek naan dañuy xaar ba ñu jàpp ko mën nañ ne duñ ko jàpp waaye nañ ko tëj ci beneen façon ba kañ ñaareel piège bi nga xam ne il faut ñu génn ci mooy ñu bari dañ naan soo seetee Sénégal wax ji benn la Sonko day nekk candidat ñenn ñi jàpp nañ ni tant que néew ñu Sonko du candidat waruñoo yëngatu loolu conseil constitutionnel rek moo ko mën a wax te janvier la koy wax janvier la koy wax kon est-ce que dañuy toog fii ak janvier di seetaan ñoom ñu continuer seeni pexe fi mu ne nii ña nga ci seeni pexe diggante Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall ak seeni procureur pour jaar ci ay yoon yoo xam ne kenn du ko yëg pour génne sama tur ci liste électorale bi est-ce que xam ngeen loolu moo tax xeex bi tey lañ koy xeex te nañ ko ñeme benn yoon parce que nag li ñu daj ba egsi fii suñu toogee nag di sàggan ba bàyyi Macky Sall mu def lu ko neex nañu xam ni war nañu suñu bopp war nañu réew mi war nañu àdduna bi waaye war nañu surtout Sénégal yi nga xam ne gëmoon nañu projet bi ba dem xeex ba ñu faat leen ci ñii gaañ nañu ci gaañ yu métti ñii ñu nga ca kaso ba dama ne ci amul luñ fi war a ragal te gaaral naa leen garantir naa leen ni fii amul lu fi nit di ragal ndax xeex bi ñu mujjee xeex métti woon na trop de diggante le 1er ba le 5 juin waaye ndam giñ ci am moo andi lii lépp est-ce que xam ngeen ni seen xeex boobu moo tax Macky Sall génn ci 3e candidature bi xam ngeen ko est-ce que xam ngeen loolu kon xeex gi neenut dañ ko war a mottali rek est-ce que xam ngeen ni xeex googu ñu xeex moo tax tey milice dootu leen ko gis Sénégal ay nervi yuy génn yekk ci ay pick-up di tiire dootu leen ko gis ñoom ñëpp daw nañ ñi nga Gambie ñi nga Guinée Bissau am na ci ñoo xam ne jokkoo nañoo ak ñun enregistrement yi ñu ngi ko téye wax nañu mbir mi yépp nu mu doxee fan lañ ko préparé ñan ñoo sumb mbir mi parce que dañ leen laaj ne leen delloo leen seen arme ñu ne delloowuñ suñu arme parce que lii mooy suñu sécurité daal di daw génn ci réew mi am na kenn kuñ ci jàppoon waaye bi ci journaliste Pape Alé Niang junjee ci ëllëg sa la ñu xëy bàyyi ko kon milice dootu fi am alkaati yii di police di gendarmerie doore ko ci Moussa Fall ak Bokar Yàgg ba ci suuf kenn dootu ci fi am sañ-sañu fii Sénégal joxe ordre alkaati yi ne leen dem leen tiire ci Sénégal yi daañ def seen liggéey nag maintien de l'ordre waaye niñ ko doon defee ak ëppal di dóor nit ñi di tiire ci nit ñi di torturer nit ñi loolu jeex na Sénégal lan moo ko andi xeex bi ñu xeex keroog waaye yemuñu foofu mooy topp giñ ko topp ba tey dem nañu déposer CPI tey dem nañu déposer France barki démb rek Juan Branco mu ngi ma woo yónnee ma ay documents juge d'instruction premier cabinet
tribunal de grande instance wu Paris moo ñu ko jox ne jot na suñu plainte ne ñu nag mottali leen ma telle information la soxla ak telle information pour ñu mën a commencer instruction bi yooyu noonu xeex bi ñu xeex diggante le 1er ak le 5 ak ni ñu toppee dossier bi fa ñu war a dem teg suñu tànk yëpp ñu teg ko ba communauté internationale bi yëpp réclamer ko moom ay compte presse étrangère bi yëpp def ci ay reportage ba wane ni moom moo yor ay nervi ñu jaxasoo police loolu moo andi li kon gàcce ngàllama yéen gàcce ngàllama yéen wane ngeen ni fa suñuy maam ne woon ñoom Lat Joor ñoom Aline Sitoé ñoom Albouri ñoom Cheikh Amadou Bamba ñoom Alaaji Malick ñoom Mame Baye Niass ñoom Mame Limamou Laye fa ñu ne woon ci taxaw ak résister fa suñu jigéen ñi ne woon jigéenu ndeer waalo yi wane ngeen ni loolu mi ngi suñu deret ñun jógewu fi wane ngeen ni politiciens yi li ñu bëggoon gëmloo nit ñi ni Sénégal yi gëmul dara Sénégal yi ñemewul lu métti loolu surtout yéen jeunesse wane ngeen ni loolu newu fi moo tax énergie boobu warul jaas énergie boobu la ñu yaakaare ni à partir de 2023 à partir de 2024 énergie boobu la ñuy transformer ci mu doon énergie buy tabax réew mi dootul doon énergie buy génn di xeex de waaye énergie buy tabax réew mi la dans un engagement patriotique et citoyen est-ce que nañ nangu loolu ñu yàqal ñu ko kon bu leen déglu ñi nga xam ne dañoo bokk ci système bi seen ceeb di tooy ñi naan jàmm nii jàmm nele jàmm dañ koy liggéey dañ koy dox te dañ koy liggéey niñ koy doxee mooy ki yor yatam di dóore ki nga xam ne mooy tooñ ngeen jàpp loxoom ne ko sëñ bi arrêté la ku ko ñemewul wax nag bëgg ñoo joxoñ ñun duñ ko nangu kon nañu gën a takk suñu ndigg te xam ni Macky Sall bàyyeegul nañu jàkkaarloog moom jàmmaarloog moom yeggali liggéey bi ma wax nag ni tere nañu événement yi naam ñu bari ñi ngi xaar ñu génn xeex di ngeen am gàcce danañu xeex de waaye bii moom li ma ñaan waa parti bi ñaan ko sympathisant yi ñaan ko képp kuy sénégalais boo xam ne bëgg nga démocratie bëgg nga dëgg sax ci réew mi bañ nga tooñ ak jaay doole li ma leen ñaan mooy nañu teggi suñu tànk cérémonie investiture am nañu tout notre temps pour def ko te bu soobee yàlla nañ ko def de waaye li ñu bëgg a woon sénégalais yëpp mooy fitna gi toujours ci benn côté lay jóge suñ ko toppoon suba fitna am ci réew mi ndax li naroon tuuru ci ndakaaru fii ak li nga xam ne ci ndakaaru lañ leen di fekk kenn attanu ko te mun nañ ko maintenir génn xeex ak ñoom waaye ñaan naa sénégalais yi nañu bàyyi daal di jàpp beneen date pour def suñu investiture ni ko candidat yëpp di defee parce que du Macky Sall moom moo naan Ousmane Sonko candidat la wala du candidat dinañu matal suñu dossier yëpp def suñu parrainage yëpp ba dem déposer conseil constitutionnel ba xam nag conseil constitutionnel dina ne candidat la ñoom duñu candidat kon am nañu droit def suñu investiture te dinañ ko def waaye pour journée suba bi muy samedi 15 juillet dinañ ko tëbal ba beneen taxul ñu bàyyi nag may ñaan sénégalais yépp nag dama leen ko ñaan mag ak ndaw góor ak jigéen ak ku munti doon ci Sénégal maa ngi leen di ñaan nañ ko remplacer lii ma wax nii mu doon message boo xam ne sénégalais bu bëgg jàmm rek na ko def parce que nag li ñuy def nii dañuy dànkaafu dañuy anticiper ngir bañ rek sa réew mi dem ci fitna te loolu war na doon yitte sénégalais bu ne ma bëgg nag sénégalais bu ne lii may ñaan na ko sénégalais bu ne def muy message boo xam ne dañ koy yónnee Macky Sall sénégalais yi ne ko d'accorduñu ak ñi ngay def d'accorduñu ak lii ngay ruumanaat waaye d'accorduñu ak jooy jaay doole bii nga nekkee suñu ne woon dañuy génn manifester am na sénégalais boo xam ne mënu koo def waaye li may wax ñépp mën nañ koo def ba ci njëkk mooy ëllëg samedi ci guddi ñaan naa sénégalais bu ne
ñu def li ñuy wax concert de casserole def nañ ko defaat ko waaye dama bëgg bii nii dañu mës a def yépp réussite la alhamdulilah macha allah waaye dama bëgg bii bu dee yële fukk lañ ci amoon bii dama bëgg ñu am ci juróom fukk dama bëgg ñu ful ko ba àdduna yépp parce que buñ ko defee àdduna yépp dafa tiim Sénégal fi mu toll nii télévision tubaab yi dinañ ko wone télévision arabe yi dinañ ko wone télévision asiatique yi dinañ ko wone fii Sénégal ñëpp dinañ ko couvrir mu doon message bu am doole boo xam ne message pacifique la grenade tàkkul xeer sànniwuñu ko waaye message bu rëy la ñuy délivrer pour Sénégalais yëpp wax ni Macky Sall lenn rek lañ la ñaan deseluñu la dara jox nañ la ñaari mandat def nga fi lu ne ñu baal la dañoo bëgg nga dem ci jàmm bàyyi réew mi ci jàmm dañoo bëgg nga bañ fee yee ay fitna dañoo bëgg jaay doole gi jeex dañoo bëgg tànn candidat yi jeex ndax du yow yaa ko war a tànn ñun sénégalais ñoo ko war a tànn loolu sénégalais bu ne mën na ko taxaw sa balcon wala sa terrasse wala sa buntu kër wala sa ëtt jël sa casserole jël sa ndab daal di tëgg pendant 30 minutes diggante 20h30 ba 21h loolu la ñu ñaan sénégalais yi kenn defalu ko Ousmane Sonko ñun suñu bopp lañ koy defal message de paix la bataaxal la boo xam ne ñu ngi koy envoyé Macky Sall ak ay ñonam pour wax leen ni jàmm la ñu bëgg bu leen fi yee fitna yow mi yor sa taxi wala sa camion wala sa kaar Njaga Njaay wala sa super yow mi yor sa jakarta mën ngaa def sa klaxon yow mi mën a sànni sa pétard sax sànni ko waaye àdduna bi yëpp dégg Sénégal ni sénégalais yi jàmm lañu woo Macky Sall jàmm lañu bëgg mu doxal te dañu bëgg mu bàyyi fitna bi mbirum concert casserole nag déggoon nañ fi lu ne may ñaan sénégalais yi ñu bañ a déglu waxkat yi nga xam ne lu xew ñu jóg ndax daaw bu ñu fexee concert casserole nit ñi dañ ne suñ defee concert casserole day nawet bi du baax defe naa nawet daaw bi ci nawet yi gën a naat yi ñu mus a am la taw na sax ba nit ñi naan ëpp na kon nañu bàyyi superstition yi gi demee noonu lii moyen la rek boo xam ne moyen de communication te jàpp naa ni gëm na yeneen moyen ndax ba léegi moo gën ñu ne génn nañu ba xeex nañ ay nit gaañu nañ ci lii lan moo raw lii ci bëgg jàmm bàyyi nañu loo xam ne mënoon na jur fitna tey ñu remplacer ko loo xam ne mën na communiquer te du jur fitna ma ciy woo sénégalais yépp muy benn ñaareel bi journée demain bi samedi ñaan naa sénégalais yépp ku nekk na nga jël lenn loo xam ne lu xonq la moo xam ab morceau boo takk sa loxo la wala simis boo sol la wala mbaxane la wala tubéy ak lu nit mën a am rek mais na kenn ku nekk am lenn lu xonq luy màndargal ni lii Macky Sall di def àndoo ci te jàmm lañu bëgg ci réew mi ñetteel bi mooy ci parti bi journée suba bi na doon journée brassard de la liberté mooy lii ma takk nii nga xam ne parti bi da ko lancé woon muy safaanu brassard électronique bi nga xam ne bracelet électronique bi nga xam ne ñu ngi koy expérimenté ci Pastef kese nag ndax dafa mel ni waa Pastef rek lañ koy takkal ci loo xam ne ci ay caaxaan la ñu ne ñun am nañu bracelet boo xam ne mooy bracelet liberté ñu defar ko Sénégal yi macha allah tabarakallah jib si parti bi fu nekk ñu koy laaj fi mu ne nii ay milliers joxe nañ ko te kenn ku ne boo ci jëndee benn màndargal bu wane ni ànd nga ak nun ci projet waaye ñaar màndargal it buy wane ni jël nga sa contribution joxe ko parti bi pour dooleel parti bi mooy 1000 francs bi ngay joxe mu doon loo xam ne nag dafa mel ni général leen ñoom déranger nañ leen ndax soo seetee communiqué gouverneur yemul sax ci manifestation yi dem na ba suñu ndaw yi waa GPS nga xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo dem dugg ci marché yi di placer bracelet yi commerçant yi di ko jënd chauffeur si di ko jënd ouvrier yi di ko jënd loolu lu muy ut ci communiqué gouverneur ba
kon dama bëgg suba mu doon journée spéciale brassard nga xam ne bracelet du moins nga xam ne ci siège yi fépp ci siège parti bi ci marché yi ci gare routière yi na nit ñi dem jëli bracelet yi lii nag mooy pour journée ëllëg bi waaye ci fan yi di ñëw ndax duñu nangu Macky Sall tënkuñu ci li mu bëgg ci fan yi di ñëw maa ngi jël à témoin Sénégal yi dinañu déposer autorisation de manifester ci 46 départements wu Sénégal yi dinañ ko def diaspora bi dina ko def te bu boobaa nag avec ou mooy dinañ ko rëccu 50 ans encore nañ ko rëccu dañ ko rëccoo woon niñ koy rëccoo tey bi ñu sàgganee ba li xew-xew après indépendance du mbirum Ousmane Sonko man contrat moral laa am diggante suñu diggante ñun ak askan wi géej naa ci sama borom ne duma leen mës a décevoir te à partir de février 2024 réew mi dina soppiku boo xam ne kenn ku ne dina ne ñun fan la ñu ne woon boobu ba léegi waaye loolu am na ñu taxaw fële Macky Sall la ngi taxaw fële ne loolu du am ci Sénégal est-ce que dinañ ko nangul kon nañu takk suñu ndigg yeggale suñu révolution ba ci ñoom ñooñu bokk ci APR wala ci Benno Bokk Yaakaar ku ci sa loxo set te nga am yéene ci réew mi sa place mi ngi ci li war a defar réew mi à partir de 2024 kenn tëjul la bunt nañu jiital réew mi ci suñuy bopp nañu bàyyi di topp nit parce que nit du dara à partir de février 2024 Macky Sall lu muy doon ci réew mi su rombee sax kenn du xam ni Macky Sall romb na am nañu ko fi jiitu woon nekk président anañu kon lu fi jar yenn yi nit nag li olof di wax mën naa ànd ak yow daanu waaye du ma ànd ak yow bërëngu bu leen nangu ànd ak Macky Sall bërëngu fi mu bëgg a jëmale réew mi bu leen nangu mu boole leen ci ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox rendez-vous fan yi sur le terrain incha allah